mais yaxara loolu am na solo. sëy waa léegi may ma tuuti yaxara sëy nan la amee solo appartement non foofu ah non j'ai horreur de la maison familiale. Non. yeewu ma war a dem nuyu ay góor bilaay nag surtout sa yeewu rek ku nekk nag ak li nga mën sa yeewu rek waaw ku nekk ak li nga mën waaw nit da ngay yeewu midi tu vois après nga ndekki defaral sa jëkkër mën a sol yu sexy pour moom quoi tu vois mais bu dee da nga nekk maison familiale yaxara di la yor faama di la yónni ay fóot baa ngi nii ay tey yaa ay wala ñu lay fëgg naan la yeewu loolu xaw ma ko loolu dafa metti yaxara ndeysaan lii la ñuy wax une jeunesse malsaine parce que Amina Rassoul goro yu compliqué yaa boo nee waaw noonu la sonalee woon noonu la sonalee woon fan bi la ko dara kon noonu la non kon doon nopp doomam nii yow boo nee da ngay sëy war a yeewu midi sa jëkkër war a yeewu 8 heures ndekki 8 heures war ko fekk bureau ba awa qu'on se dise la vérité nañu jàppale suñu borom kër yi xale yi nañ jàppale seen borom kër yi ndax bu sa borom kër waree xëy 8 heures war ko fekk bureau ba nga ni yow midi nga yeewu mais Amina mi du yow sa defaral jëkkër de mais sa jëkkër fan lay naane café ci mbedd mi mais aw appartement yaa ngi toj lu ko mel nii ñoo tax seen jëkkër di ko toj xoolal dañoo bëgg a xam li fay xew mënuñu faa ñëw loolu la yaa ngi toj ñu koy toj na ndax yor sa jëkkër ne midi laa yeewu waaw Amina soo yeewoo midi xanaa doo togg añ jéeg bu baax 5 heures du matin la yeewu yow nga kii nii yow jéeg buy nelaw ba heure bi ñii ñii dañu metti bopp waaw jéeg du nelaw ba yenn heure yi nag Amina jigéen yaa problème daal matin boo yeewoo tey góor bu compliqué baaxul def li ngay def boo amee sa borom kër toppatoo ko mu sangu naan kafeem nga rik ko mu ndékki dégg sa jëkkër bu mu xiif di génn sa kër bu ko may occasion muy daw di am fu muy naanee ji café waaw bu ko may occasion muy am fu muy Amina nag dëgg la waaw parce que laa lay defa nga ndékki di waaye boo yeewoo mu neexu leen yow boo yeewoo sax fi ne li fay xew mu laa mënul wax mais Amina midi fajar ci taw bi yëpp ay ndékki la kan nag fajar dañuy ndékki man la midi sax ndékki yooyu mënoo koo wax léegi bu ñu bëgg a yeewu awa ñun ba ñu daan taal nañu déglu machine à café laay jël sa ko sama bopp laal tu vois ma defa ko sama jëkkër mais loolu islamé sama goro ne ko defa naa ko machine à café daf may xas di nañu dégloon te non ndax li ñuy wax dafa am importance dafa am léegi Fama lan moo tax nga de bëggoo loolu ci man jeeg bëgguma loolu ci jeeg loo bëgg ci jeeg jeeg day féroce teel a yeewu defal sa jëkkër ndékki ko machine à café. dem marché ñëw togg sa añ teg sa reer te livraison teg yi sa nekk lépp fii waaw ba tey rek ñun marché la ñu xam xamuñu livraison 10 heures ma teg sama ceeb muy taalaale muy baar maa la wax loolu déjà loolu ñu dafa koy def de di xeeñ ci immeuble bi xoolal 10 heures ñu teg suñu ceeb taalaale ko muy maa la wax di baar xeeñ ci ñun immeuble xamuñu commandé xamuñu leneen kon ñoom xale yu dañuy ndaw yi commandé xoolal laax sax dañ koy commandé laax mais beneen bi yaxare bi ma dégg mooy nag man na sama bopp mooy ñulub bi ak nokkos dëgg la bi kon yaxare loolu am na ñulub bi dëgg la nokkos bi dëgg la waaye yow kuy commandé laax waaye loolu mooy le temps nga xam ne yow express tu rentres dans ta cuisine même pas 30 minutes nga togg sa laax defar ko ba mu baax ànd ak say salañ ak say feem moo def tax sa ngeen am dégagement temps. ñëw teg sa table léegi moo tax ngeen ñulub am bi temps. nag ñulub bi nag mais soo amee jëkkër soo amul Ma dangeen am temps. soo amul temps dañu fay bàyyi nañ ma baal nag nañ ñu baal dama nag. part personnel man bëgguma loolu bëggoo ay jënd ay ñuluk ay jënd ay nokkos yooyu man daal je préfère faire ça à la maison moo tax ma ne la jàppaleetuñu borom kër yi parce que yow Amina boo nekkee sa appartement commandé añ commandé reer commandé lii commandé laa te dëkk bi dafa metti boo xoolee ni man kat bu ma dajalee sama lii benn 15 jours dem sama marché defar samay nokkos defar samay kii defar sama ndawal sama ginaar tout ça dugal xoola da ngay togg yu neex yu am maanaa sa kër sans problème waaw loolu mais tamit commandé loolu ñetti tamit pepp ngeen këlum too ko mu jeex du ngeen sax suur waaw loolu tam am na importance mais foofu kañ ngay économiser ba sa jëkkër mën laa may nga jënd chaîne or wala ngeen mën a avancer si benn appartement wala ci kër Amina nga ne am na waaw. importance waaw am na importance lu mu wax parce que jigéen baaxoon na sax déjà mën togg waaye ñun dañoo nekk ci jamono joo xam ne lu bëri daf ñëw tënk tu vois des fois léegi jigéen ñi dañoo jàng dañu am ay diplôme dañuy bëgg liggéey léegi des fois boo bëggee xëy def Amina am na ku nekk ci ligne bi xanaa ñu xool kan la ndax li ma naan téléspectateurs yi ci émission bi la ñu bokk mu ngi noonu salaamaaleykum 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 salaamaaleykum
waaw kon mu ngi noonu nee naa problème mu réseau la nga ni fi nga nekkoon baax na di nga ni waaw xam nga tey jigéen ñu bëri dañ naan xam nga duñ ko sax wax mais togg dafa xaw a jël temps nag day jël waaw togg mënoo def 11h wala 10h ba 16h yaa ngi ci waañ bi nga commencé waat 18h ba 22h pour togg reer pays développé yi defatuñu loolu lan la ñuy def dañuy ñëw def repas 30 minutes nga dóor sa jëkkër dóor nga dem liggéey xale bi dem jàngi nga ñëwaat le soir bu la neexee nga jël sa temps togg sa reer pour sa jëkkër mais journée bi boo bëggee développé wu bu mën a économiser yi muy wax nii xew bu jotee nga bañ a sonal sa jëkkër dem ci xew bi nu mu waree bañ a sàcc dépense yeeg yooyu noonu yëpp ak def façon économiser yi ñuy def natt yeeg bëgg la sonal ak yooyu da ngay am métier boo da xam ne di nga ko def léegi nga xool selon sa emploi du temps nga mën a dem liggéey en même temps di toppatoo kër gi c'est pas parce que da nga commandé añ wala da nga commandé reer rek tey restaurant yi xool ni mu bëree c'est parce que xam nañu société bee toolu foofu man nag li ma ci jaaxal Amina bu doxul woon dañuy bu 13h jotee 14h nga gis ku nekk gàddu bool yi parce que dafa dox kenn toggatul dafa jël temps tey 5000 francs bi ngay dépensé 5000 francs bi ngay dépensé mais tey légumes yi dafa gaaw a yàqu 3 jours bi nga koy def sa kër mais xaat bi yëpp day yàqu da nga koy sànni de léegi tey boo dee da nga commandé tey nga ñëw añ vite fait nga débrasé wu dem liggéey di nga nekk doxal fee kër gi di dox njaboot gi di dox sa poche di dox léppay dox dégg nga li mu wax Yaxara li mu wax xam nga ni plat ceeb 3000 nga bëgg a commander pour 3 personnes ou bien pour 4 personnes il te faut 3 plats te jamono ju ñu nekk dañu baaxoo lekk ba suur rik suñu bool di dank di lekk lépp loo gis organisation la laaj journée boo xamante ni c'est un dimanche wala un samedi après-midi nga dem def say marché ñëw dëbb say roof say nokkos say affaire léegi togg yi metteetul ndax sa gaz ngay teg russi nga def nga lii def nga laa togg nga sa reer boole nga ko yëpp def ko dóor ko xoola balaa 2 heures 3 heures de temps pare nga si teg balaa 3 heures de temps pare nga ci lépp donc nañuy wàññi loolu boo amee occasion togg nga togg boo amee jànq buy nekk sa kër mu lay toggal parce que nag liggéey moom liggéey dafa war ñëppay liggéey occasion togg occasion la léegi la war a nekk moo wax na ko waaw boo amee yow léegi mu ñëw man mooy que ni da ngay liggéey dafa mel ne mi ngi lay dégg na ma de xoolal boo dee liggéey mais am naa liggéey terew la nga togg loolu la Yaxara liggéey terew la nga togg liggéey terew la nga togg daal occasion boobu daal sa waañ xool liñ la toggal xoolaat rectifier waat sa plat xoolaat lu ci manqué nga defar ko xoolaat orna beeg yooyu nga géré waat surtout parce que yow yaay jéeg bi yaay sëy même buñ la toggalee sax pour man waroo wàcc toog ba ñu indi taaj te demoo vérifier xamoo affaire bi lu muy saf je me dis que ni boo wàccee da ngay dem sa waañ ñam liñ la toggal xool ko lu ci manqué crudité leneen lu koy neexal luy renforcer plat bi nangam ak nangam plat bi nga koy yekk ni ngay lalee say napp ni nga koy indee mais yooyu ça compte loolu ça compte mais kan loolu ça compte parce que loolu mooy sëy bi loolu mooy charme sëy bi tey boo gisee vaisselle dafa dox parce que jigéen ñi dañ chaque semaine bëgg nañ changer vaisselle chaque semaine bëgg nañ changer drap et tout parce que loolu mooy doxal mais nag loolu doo ko mën maison familiale yi loolu ci appartement yi koy gën a doxal parce que maison familiale yi sa yaay dañ koy jël mu ne waaw si ñu naan dafa jonge mi ngi nii lalalu ma sël bu verte kii lalal li sama doom dafa bëri problème tu vois waaw mais yooyu muy wax noonu dafa am solo jeeg waroo xaar comme sa mindaan wala sa keneen di la jiitu sa waañ jeeg da ngay ñëme sa kër nit parfois dafay baax nga sa kër maîtriser dugg sa ruq-ruqaat yi di nettoyer parfois dafay baax nga loolu sa jëkkër waaye boobu ci appartement nga koy mën a defee appartement moo baax maison familiale dafa metti Fama dégg nga lu waaw léegi yow maison jéega familiale ngi si këram say kër familial ba am fa doom ba am day dur appartement ba dégg fa njaag fa ngay njëkke de te dara ñaawul am na mais yàlla na daje belle famille bu baax fa ngay njëkke de waaw mais tamit étage ay escalier chaque jour root ndox dem ci kaw yooyu dafa metti xëy nuyoo bi rek dafa metti nii rek ngay def sa loxo ku ñëw def nii dafa metti rek de waaw mais Yaxara kii li mu wax garaaw na de weesu garaaw Fama xale yi léegi de musée bébé chien machin kese kese jeex na toi et moi goro bi de bu bëggee ñëw day woote téléphone maa la wax lii moo tax loo ci gis Kara moo tax loo laa ci gis ñëw dara du yàgg de dama faa bëgg a ñëw moo tax loo ci gis dégg mu naan dara du yàgg moo tax loo ci gis dara du yàgg léeg-léeg ngeen tëju ci appartement yi am plaignant yoo xam ne yéen kenn mënu koo lijjanti di xeex ko xuloo kenn du waxal waaw loolu boo nekkee kër familial bu coow lu jógee ñu calmé ko yaay jóg ni nekk bàyyi bàyyi. mu parce set que du loolu appartement yi taxul divorce bi bëri parce que appartement yi bopp sa bopp la da ngay nekk ci appartement nit ki ngeen jàkkaarloo appartement te du ngeen nuyoo bu ngeen di xeex du fa fëgg di àtte
bu fekkonte ni am ngeen affinité yaa ngi boo rombee ne ko salaamaaleykum mu naan la maaleykum salaam bu déggee coow dina fëgg ne ah diw bàyyil parce que jigéen ñi rëy nañ làmmiñ mën nañu tooñ mën nañoo wax te amuñu doole góor ñu mënuñoo wax dóor lañu mën wala song la te ñoo la ëpp doole dañ lay gaañ laay dëgg la bu dee bébé bu ndaw a fa nekk ku lay dimbali kenn bu la fëggee ci taabal bi la mu fëgg la fenn ku lay dimbali kenn dimbali boo nekkee ci këru famille nag bu ñu xoolee ni kanam yi ñagas na sax yaa am oo ko ne ko bàyyi li nga nekk kat dee bëggal sa soxna si ndax moom nga am defal léegi defal laa oola na la yaay sama doom ndax samay doom sëy nañu góorgóorlu muñal bu amee vaccin buuñaa la ko bu amee dara buuñaa la ko yaay yi loolu lañ fi nekkee seen wàllu wéy na dañoo bëgg seen doom yi am jàmm ak salaam yéen ñi fay sëy si sëyaan yi yéenay seen ay doom dëgg la jël leen yaay yi def leen seen yaay yi leen sukk jur ñu te bëgg nañ leen def yaay yéen a ñu deful doom lan moo tax ñoom defuñu leen wujju lañ ñu jàppee goroy waaw ak jabaru doomi waaw lu tax loolu da ngay ñëw sa doom takk jabar nga def ko wujju mu nekk lu metti parce que loolu c'est pas normal waaw parce que da ngay jàpp ne moom moo la ëppale ci sa doom fekk du loolu kii jabar la moom la sa doom war a àndal pour jur yow yaa jur kii yéen ñaar wa ngeen war a njaboote kon yaay daal daa war a yem place yaay mais am na ñoo xam ne bëgguñu jur sa jabar ñëpp am na ñoo xam ne bëgguñu sa jabar koo leen indi dañ naan la kii kat du ki nga xam ne moom laa la bëggal kii dama ko xeeb wala kii mënumaa teral wala kii mënul lii ak lii mais cause yi mënu ma ko wax fii xaju fi Amina cause yi bëri na waaye ku nekk si ñun rek da ngay def lii pour ñëw fii dëgg la boo xoolee ni sama gorokat am na ñagas-ñagas bu nekk si man waaw yow nit nga am nga say feem am nga say tic-tac am nga noo war a defee ba jàpp sa goro ngeen nekk si jàmm ndax nag sa yaay bu la meree wala mu am nenn nu mu defee ak yow wala sa yaay saaga la xas la dóor la di nga demaat sa yaay ndànk mocc ko ba ngeen juboo kon nag sa ndeyu jëkkër mooy sa yaay ndax moom nga dem sëyi dëgg la da nga koy jàppe ni sa yaay bu amee dara loo xamante ni gis nga ni lii kat kiiwul nga bàyyi ba kër gi kenn nekk fi nga dem toog ne ko yaay booy man kat su ma sañoon lii ak lii ak lii ngeen waxtaane ko dëgg la fair play ko daal di koy zirk ba mu sedd guy ngeen naan ko dëgg la nga daal di muñ nag tey moytu di jël li la neex nga di ko fësal di jël li la naqare nga di ko wanaasu ba mu jeex waaw loolu yëpp naqar geeg neex gi yëpp pour éviter ko mooy ñu dem appartement sa goro daal boo ko defee bu ñu comme sa dëkkul yaay daal doo sonn duñu am yenn sa goro boo ko defee comme sa yaay doo sonn fi mu nekk nii gone yi bees si appartement lañ jël ñun de xaw ma fu ñu jëm ak suñu doom léegi mais est-ce que appartement tam gënul noppale dafa xam ne ay këral du am dafa gën a noppale rek nekkul sax que dañuy bañ a dëkk ak maison familiale et tout góor ñi dañoo jàpp ne dafa gën a noppale waaw pour bañ a parce que bu doo mën a choisir entre yaay ak jabar da nga naan naa dem si jël sama responsabilité dund fi ak sama ménage ak sama jabar li ñu war a dund comme ay jeunes lañ et tout entre jeunes daal léegi fee sama yaay moo fa dund chaque week-end ñu dem fa wala chaque fête ñu dem fa mais Amina tam des fois di nga gis ku sëy si kër maison familiale mais da dul may waa kër gi jàmm mooy indi jikkoom ku romb mu ne man ngay waxal ku wax mu ne man ngay gaaruwaale est-ce que du problème yooyu ki sëy si parce que dafa fekkoon kër gi stable dëgg la ñëpp nekk si jàmm kafre nga ñëw waaw transformé waaw kër gi ba indi beneen atmosphère waaw loolu mooy jéegu reporter yi mooy jéegu reporter yi maanaam ñi nga xam ne amuñu éducation de base à la base ñoom fañ jóge famille bu ñu ñëw dañ koy tas jéegu lan dégguma li nga wax reporter yi jéegu reporter maanaam dañuy ñëw fekk la ak sa sutura ak say doom sa doom ñëw doylu leen takk leen ñoom ñoo fekk wan nañ ko jikko boo xam ne tey su ma la sëy soo ma takkee dinaa la sëyal boo ma yóbboo sa yaay dinaa ko toppatoo nga xale bi làmboo ay jikko yoo xam ne yow tey yow waxuma la rusloo sa yaay ak sa famille de mais yow ci boppam gàccee la sax ngay présenté kii mooy sama soxna ci biir kër gi parce que ñàkkul sa frère indi woon na fa jeeg wala keneen yow sa jeeg ñëw moo perturbé kër gi coow bi am moom lañ ciy lim doydi bi am sutura bi am ci biir kër gi bu ñu toggee ceebu kecce sax moom moo ko génne tey di lañ ma jox dépense famille bii ñoo torox fekk yow ñii lii lañ moo nekkoon seen sac avant yow ngay sëy ci kër gi pour man boo sëy da ngaa war a dolli mais waroo wàññi waroo wàññi parce que say doom foofu la ñuy juddoo pour man famille boo fekk am na sutura bu ñuy demee
yow sa famille sutura la ñuy demee donc waroo fekk famille jàmbur nga génne seen sutura dafa am ci sama benn xarit bu ko def de wax dëgg yàlla li may wax nii dama cee xam dara quoi Dëgg la. moom li gën a tax sëy mooy dafa ne fi mu sëy ñoom parce que moom kër ginaar la jógee yaayam da ko daan gâté mais fi mu sëy ay ceebu keccax lañ xam ay yooyu lañ xam donc jëkkëram daal mooy loolu mu tas loolu rek mu tas. loolu moo tax mu tas dëgg yàlla loolu moo tax mu tas loolu dafa ñaaw ñaaw na torop am na nga gis société bi yaxara. am na di xanaa xamoo am na ceebu keccax yoo xam ne ñoo gën a riche ceebu jën ndax géej yees bi confumé bi ak leneen la muy àndal moo gën a cher ceebu jën xam nga lan la éducation boo ñàkkee éducation de base ñàkk nga sa àdduna parce que boo amee éducation buñ la toggalee ñànkatang sax def si toq bëgg dëgg la da nga koy lekk te kenn du xam ni nga lekk dëgg la gis nga sunu biir yi du fen boo lekkee sa michu ba mu jeex man naan sama sombi kenn du ko xam ku nekk ñi ngi toog di waxtaan kenn xamul sa morom nu mu añee déedéet kon ku nekk ci ñun rek sutura sunu borom ngay demee nit a ngi yor ay millions mënul lekk mënul naan day dem hôpital ñu sol ko ruy bu ko neexoon commandé léegi benn xaram wala dara kon loolu pour man warul tax nit ki di génn ci sëyam wala dara xëy na situation la circonstance la te yàlla dina ñëw loolu yëpp jóge fa Fama nga gis nit day ñëw ci kër perturbé kër gi. waaw ñooñu ñàkk xel ak ñàkk ngor rek parce que tamit nit tamit doo ko fekk mu nekk ci biir këram nekk ak njabootam kenn xamalu ko dara yow lu xew ci kër gi nga génne ko ci biti loolu tamit baaxul tamit jeeg ji dañu war a régler tamit dañu war a régler xam ne booy sëy da ngay xam da ngay sëy am bàmmeelu biir nit jeeg dafa war a am bàmmeelu biir waaye jeegu tey yi amatuñu bàmmeelu biir ndax jeegu tey yi dañuy toog lu ñu fanaanoo dañ koy wax ci biti lañ koy génne nga gis léegi réseau yi boo loo def ak sa jëkkër boo xëyee mi ngi ci réseau yi balaa bës set ñu gis ko ci mi ngi fépp fi mu nekk nii loo fanaanoog sa jëkkër boo xëyee mi ngi fépp boo yendoog sa jëkkër li nga yendoog sa jëkkër yëpp mi ngi ci biti léegi lan mooy solution bi Amina nga nekk xale duggagoo ci néegu sëy nga gis ku ci sëy rek sëy yëpp mi ngi ci réseau bi waaw parce que ñoom dañuy bëgg ànd ak jamono internet loolu jamono bu la dab rek la mais bon boo li la ciy mën a sauver mooy nga xam ni ngay doxalee ak bañ a këf yóbbu la aussi parce que toppandoo bi dafa bari waaw sama moroomu jeeg lii lay def man tam nii laay def pour nekk au diapason wala ñu gën la respecté wala ñu ne ah yow man branché nga comme ñun dafa sonal gars yi dañoo complexé est-ce que loolu du la yàqal waaw loolu da lay yàqal sëy moo àndut ak yéen yu bari nit kuy sëy sax waroo fréquenté ñu bari nit kuy sëy da nga war a gàtt tànk nit kuy sëy da nga war a am noo waxee apparence bi yow kuy sëy sax da nga la war a xool xam ne kii day sëy est-ce que d'accord nga ñi nga xam ne dañ naan kuy sëy ak ku sëyul du ñu ànd d'accord nga loolu non loolu d'accord ma ko parce que yow mii sëy mën nga ma dooleel parce que ki la jiitu ci nekk moo la mën a wax lii nii mën nañ nekk ay xarit nga jiitu ma ci sëy ëllëg man tam ma bëgg a dugg laaj la na nga nekkee nag xëy na mën nga ma ko wax moom ci lu baax mais dafa am yoo xam ne c'est privé ci sëy waaw jigéen ñi ñoo amatul vie privée ci sëy tey sa jëkkër ak noo mënti nekkee ak moom am mën naag mënul ay naag ay loolu yow la concerné wuñu ñun am na loo xamante ne dañ ko war a nëbb sa bopp waaw ci surtout yooyu dafa garaaw de doy na waar yoonu kenn nekku ci di nga fanaanoog sa jëkkër yoonu kenn nekku bu ma la jekkoo suufu sa jëkkër moo tax nga gis suufu bi bëri na tamit parce que kon baax na damay ñëw foofu kon waaw parce que yi ngay wax xeetu baax yi ngay wax bëgg naa koo xam mais dëgg la góor dafa amul sax di donc boo apprécier rek ma ñëw découvrir xool ba xam boo apprécier ma ñëw découvrir yax rek dégg nga li Amina wax mooy lii xew ci dëkk bi suufu bi sëy boo gis ay suufu bi sëy boo gis ñu teg ko ci internet bi suuf dara de internet bi tasaat ko dëgg la